bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sunu borom waaye di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw ci daaray sàkku xam-xam ci jotaay bi ñu wax daaray Cheikhul Khadim te ñu di ko amal gaaw bu jot ci waxtu yi tey nag ci gaaw bi nga xam ne mooy ñeenti fan ci weeru digg Tabaski bi ñu am mbégte waxtaan ak yéen ci loo xam ne dafa jëm ci bayaanu ahkaamul atiya leeral atte yu jëm ci Tabaski te lépp nag ñu fas yéene ko sukkandikoo ci ngirum imaamu Malik kon waxtaan wi foofu la jëm kon li ñu njëkk a leeral mooy maa xukmul atiyati lan mooy atteb Tabaski ñu wax ne Tabaski bu dee ci ngirum imaamu Malik sunna la sunna su feddaliku waaye nañ leen leeral yeneen boroom xam-xam yi ñoom itam xalaat yañ ci am bu dee ku mel ne alxanafi yoona yi te mooy ngirum xanafiya yi ñoom dañoo gis ne Tabaski waajiba la dafay lu war loola la Abu Hanifa wax ak ngiram al Awsaxi yi loolu la wax imaamul Laysi loolu la wax benn riwaaya bu jógee ci Ahmad ibnu Hanbal loolu la wax ñu ne waajib la waaye bu dee ci aljumhur te ngir Imaam Maalik ci la bokk ñoom lañu wax mooy sunna la kon ci ngirum Imaam Malik Tabaski sunna su feddaliku la bokk ci min sunanil islaam ci ki ko man sunna la su feddaliku ci yow Imaam Malik loolu la wax nee na Tabaski sunnatun wa laysat bi waajibatin sunna la waaye du lu war du waajib mu ne waaye nag bëgguma man Imaam Malik bëgguma képp koo xam ne Tabaski jàppane ne ci yow am nga njëg gi bokk nga ci ñi ko man ba noppi bañ koo def loolu man bëgguma ko li ma wax ku dem ci al Muwatta danga ko fa fekk kon sunnatun mu akkada la ngir yonente moo wax ne umirtul adhiya fa hiya lakum sunna man dañ maa digal Tabaski mu nekk ndigal ci man waaye nag sunna la ci yéen waaye nag wa ala man istataaha loola mooy sunna la su feddale ko moom Tabaski ci ki ko man ñu ne kan moo ko man ñu ne waxoo man laa yaxtaaju ila samaniha fi aamihi ki man Tabaski nga xam ne day nekk sunna su feddale ko ci moom mooy ki ko man nag mooy ki nga xam ne njëg gi li muy Tabaskee fii ba Tabaski déwén ga soxlawu ko kooko mooy ki Tabaski di doon sunna su feddale ko ci moom moo tax Xalil nee na sunna li xurrin xayri aaj Tabaski sunna la
ci gor si nga xam ne nekkul ci kàcc mu ne wa itlaaxul xurri yatanaawulu saxiir wal unsa wal muqiim wal musaafir biñ booyalee baatu gor rek gone ci la dugg mag ci la dugg góor ci la dugg jigéen ci la dugg ku tukki ci la dugg ki tukkiwul ci la dugg doonte ab jirim la ndax Malik biñ ko laajee yettim boo xam ne am na fanweeri dinaar ndax day tabaski mu ne waaw day tabaski wa risquhu ala llahi yàlla moo yor wërsëgam kon ñu xam ne kon ku ko mënul duñ ko teg ci mu di ko leb di ko def bi xilaafi sadaqatil fitri bu doon nag murum koor moom boo ko amul mën nañ laa wax nga lebi ko waaye fii kon tabaski mi ngi noonu sunna su fàttali ko la ci ki ko man te ki ko man mooy ki nga xam ne du aajowoo njëg gi ci atam moomu ba tey ngir Imaam Maalik fañ sukkandiko ci ne sunna la dul war mooy xadis boo xam ni Muslim moo ko nettali jëlee ko ci Ummu Salama mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ida raaytum xilaala dil xijjati wa araada ahadukum an yudxa fal yumsik min shi'rihi wa asfaari yonent bi dane bu ngeen gisee weeru tabaski te kenn ci yéen namma tabaski bum watu bum lewe ko ñu ne nag fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam araada an yudxa wax gi mu wax ne ku namma tabaski loolu dafay tegtale ne annaha xayru waajiba dafay tegtale ne dul war lii ko dem ci sarxu sarxaani yi alal muwatta yi paas téeméer ak ñeent da nga ko fekk yant bi wax gi mu wax ne bu weeru tabaski feeñee te am ci yéen ku namma tabaski ñu ne bu doon fekkoon ne lu war la du wax ku namma bu dee nag àtte bi ki nga xamee ne moom mën na tabaski am na lum tabaskee mën naa tabaski la muy tabaskee fii ba déwén soxlawu ko ñaar fukki junni wala fanweeri junni yi muy tabaskee mën na ko bàyyi ci kontam ba déwén ba noppi te tabaskiwul nag kooku moom des koy ŋàññi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man wajada saxatan walam yathi fala yaqrabanna musallana képp koo xam ne nii man ngaa tabaski yàlla may na la wërsëg yaatug wërsëg ba noppi tabaski woo bul jege suñ jullukaay bi hadis bi Ibnu Maaja jëlee na ko Abu Hurayra moo nettali hadis bi léegi ñu ne ba xam rendi tabaski jënd xar mi rendi ko ak saraxe njëg lu gën ñu ne rendi gi moo gën rendi gi jënd xar mi rendi ko lool la yàlla digle wala loolu lañ xewem loo ndax suñu borom dafa wax ne fa salli rabbika wanhar wal muraadu bi nahri dabtu dahaaya yawma hidin nahri wanhar googu li ñu wax ci an nahar googu mooy rendi tabaski ci bisu tabaski te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn jëfi doomu aadama bu gënal yàlla ci bisu tabaski ci mu tuur deret deret ji buñ ko rendee balaa àgg ci suuf dana am wàccuwaay bu mu àgg ci boroom kon fa tiiboo bi haa nafsan hadis bi Tirmisi moo ko nettali jëlee ko ci Aysa kon bisu tabaski kenn defalul yàlla lu gën tuur deret ji kon jënd xar mi rey ko moo gën saraxee njëg gi Ibnul Xaasim laajoon na Malik lii nga wax ko dem ci mu daw wala danga ko fekk Malik ne ko man daal ku mën a tabaski daal bañ koo def loola bëgguma ko ku dem ci mu daw wana page 762 danga ko fekk léegi nag tabaski ci kan lañ ko sàkku
tabaski ci kan lañ sopp kan lañ sàkku ci moom mu tabaski ñu ngi koy sàkku ci képp ku ko man te waxoon naa sànq ki ko man mooy koo xam ne njëg gi soxlawu ko ci at mi dis gor dib jullit moo xam dafa nekk ci këram wala dafa tukki moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la ñi ñëpp ku ko ci man rek sàkku nañ ko ci yow ba mu des nag koo xam ne nii daa fekk nag mu armal di aj kooku moom fa innahu la adhiyata alayhi waaw li mu waxit ko dem ci mu dawana danga ko fekk kon même dana nekk sunna moom tabaski ci juri bi nga xam ne góor la wala jigéen bu fekkee am na alal léegi nag ka koy defal nag mooy mu des ndax mënees naa lepp tabaski ko ñu wax ne faqir bi nga xamee ne dépense atam moomu ko yoru ko kooko duñ sunnaal ci moom mu tabaski laa tasunnu al adhiyata lil faqir alladi laa yamliku quutu aamihi wala nga xam ne njëg gam koy jëndee da ko soxla ci darooriyaat yi mënta ñàkk ci moom ci at mi kooko du sunna tabaski du sunna ci moom dafa war nag ñu leeral ne tabaski dafa bokk ci jaamu yàlla yi bokkul ci aada yi ñun nag dañu sonal mooy aada ji ñu ci dugal kon ba mu doonee jaamu yàlla la am ay sartam am yu koy yàq am yuñ ci sopp jullit bi buy tabaski war naa bàyyi xel yool ba nga xamee ne moom la ca war a amee yool ba ci yàlla dige mu fexee defe ko ni ko suñ borom diglee ngir jëmmi suñ borom te bañ koo def rek ngir puukarewu bañ koo def rek ngir wane boppam bañ koo def rek ngir ndawal ga ak yaatal këram bañ koo def it ngir waa koñ bi ñëpp am nañ xar may faaw mu am xar ak ñu ko mën amee tabaski dañ ko war a def ngir jublu ci jëfe ndigalu suñ borom ak fexe ci am ragal yàlla googu nga xam ne moo ci nekk gi suñ borom di wax ne lan yanaala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kon nit ki tamit bu fekkee ne xam na ne mën na koo lepp te mën koo fay fala baxsa bi saalika waaw bu fekkee leer na ko daal fan yi dafa nekk ay xar-xar yu ndaw rek waaye bu jàllee moom dana ko am subaa kenn du ko tere buñ la ko mayet buñ la mayee tabaski xarmet bàyyit jël ko tabaskee dara ne wuti ba tey tabaski ñu bari fii ci ñun Sénégal dañoo jàpp ne ku am jabar la war ku amagul jabar warul la képp koo xam ne célibataire nga wala amagoo jëkkër jigéen amagoo jëkkër góor amagoo jabar te mën a tabaski sunna feddalu ko la ci yow waaye liñ jàpp nag moom ku am jabar la war loola dul wér wala nga jàpp ne yow kat da ngaa yor ñaari soxna ñetti soxna su ne da nga ko war a jox am xaram loolet ñun ñoo ko jàpp waaye boo tabaskee benn xar yeneen ñoom ñëpp it baax na kon tabaski dafay war ci ab jullit di góor jigéen mag ndaw ku ko ci man ci ñii rek baax na waaye nit ki tamit bu ko neexee mu am tabaskeem yéene ci ay doom yu góor ak jigéen loola dagan na waaye nag ni mu koy defee mooy da leen di yónnee ca yool ba bu ko defee kum ci dugal nag loola dana ko doy loola la cay tegtale ne mën naa nekk mooy li imaam Malik nettali ci al-Muwatta ci xadisu abi ayub al ansaari yu mu ne kunna natxi bi shaatil waxid yasbahu ar-rajulu anhu wa an ahli baytihi suma tabaaxa annaasu baxdu fa saarat mubaaxatan
Abu Ayyub Ansaari nee na ñun kat daanañ tëbaskee benn gàtt boroom kër gi rendi ko pour moom ak waa këram daanañ def loolu waaye nag mujj gi nee na pukkare dugg ci nag pukkare dugg ci ba mu àgg fi mu àgg nii kon nañ xam ne nit ki bu royee benn xar yéene ci waa këram gépp mu doy leen ku ko ci man it ci kër ga man ko am wërsëg wi suba it boo ko defee wàññiwul dara kon mi ngi noonu waaye nag da lay yéene ca yool ba kon yool ba la ñuy bokk waaye du njëgu xarma waaw tayit dañuy bokk genn kër tayit mu bokk ci ñi nga xam ne yaa borom kiy Tabaski moo leen war a dundal boo xam ne dafa war nekk doom ak soxna ak waajur wala ñi nga xam ne yaa leen di dundal tatawuxan nekk mbokk ak doomi bàyyi tax dañ ci sart mu bokk ci say jegenaale sa doom sa frère sa bàyyi tax wala ko xam ni mbokk nga kodise nag jëndum xar bokk ko Tabaski ko loolu lañ ko tere ci almashabu imaamu Malik kon loolu it ñu ñëw ci tamit ci bayaanu ma yutxa minhu li ñu war a Tabaski bu dee ci gàtt yi xar faaw mu mat at xar mi su matee at mënees na ko Tabaski lii nag benn wax la ci biir ngirum imaamu Malik mooy wax ji ci gën a siiw mooy xar mi am at mat sëkk bu ñu wax at mi nag ñu ngi ci jublu atu olof mi atu xamari bi nga xam ne moom la ñu wooyee fii weer olof su xasee am 354 jours rek mën na ko masalan xar mi judd tey jii nii ci ñeenti fan ci Tabaski bu déwénee mat na Tabaski ndax am atam mat na sëkk ci xamaari yaye xam nga bu dee ci samse bi te mooy atum tubaab bi du matagun at ndax ñoom seen at 365 jours la virgule la ca topp kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu ñuy wax atum xamare bi atum olof bi moo tax am na ñu wax ne tamit ci ngir mi su amee fukki weer rek bu ko matee mën naa Tabaski loola mooy waxi ibnu wahab loolu mooy waxam am nañu wax ne su matee juróom-ñetti weer xar mi su amee juróom-ñetti weer rek mën naa Tabaski loolu tamit nett nañu ko solo nañu ko jële ko ci imaamu Malik am na beneen riwaaye boo wax tamit ne su amee juróom-benn weer rek mën naa Tabaski loolu Zaxnuun moom la wax kon gis nga am na ñeenti wax waaye da ci gën a lëng mooy su amee at ci ngir mi bu dee bëy na am at ba dugg ci atum ñaareel ma dugg gu leer naññi bu dee nag na am ñetti at bu dee giléem na am juróomi at ba dugg ci juróom-benneelu at ma Tabaski nag la ci gën mooy xar moo xam ne nii am kuy moo ci gën xar mu góor mi moo gën xar muñ tàpp mu ne nañ koo Tabaski waaye mu góor moo ko gën lu dul nag xarum tàpp ma dafa gën a suur bu fekkee moo gën a suur nag su baax nag mooy gën xar muñ tàpp moo gën xar mu jigéen moo gën béy wu góor moo gën béy wu jigéen
bëy wu jigéen moo gën nag wi moo gën giléem gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mas naa tabaskee ñaari xar bi kabsayni wa daxa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni amlaxayni aqranayni baatub amlaxayni mooy ñaari xar yoo xam ne xar mu ci ne amlax la al amlax nag imaamu Nawawi leeral na ko ci ba muy saraa saxiixu Muslim ne ibnul arabi yi nee na baatub al amlax mooy xar mu weex moo xam ne dafa weex tàll dara raxu ko al asmahi yu nee na baatub al amlax mooy xar mu weex te am lu ñuul xooj ko abu xaatib ne al amlax mooy xar moo xam ne nii dafa weex ba noppi am ay xonq-xonq weexaay bi dafa jaxasu ay xonq-xonq am na lenn ci borom xam-xam ñu wax ne baatub al amlax mooy xar moo xam ne nii dafa ñuul ba noppi am lu xonq ca kaw am lu xonq alkasa yu nee ne baatub al amlax mooy xar mu weex am lu ñuul waaye nag lu weex la mu ëpp kon xalaa kulli xaal xar yi yépp bu ci waay am mat na tabaski su ko defee nag yee ñuy maytu ca xarma ayib ya nga xam ne bu ko xar mi amee du mat tabaski loola bokk na ci xar moo xam ne dafay soox bu fës xar moo xam ne dafay soox bu fës wala xar bu patt bu fës wala xar mu loofa yooy ba amul graisse wala xar moo xam ne nopp ma dafa xar lu dul xar bu xar bu tuuti xar yi ayib yépp nañ ko maytu ci xar mi kuy jënd xar nañ ko bàyyi xel bul jënd xar mu dof motul tabaski xar ma nga xam ne dafa fër lekk lu bare ba fër xar moomu noonu xar moo xam ne nopp dafa tuuti ba àgg ci lool tutuwaay bu ñaaw noonu xar mu tax noonu xar moo xam ne nopp ba dañ ko dagg noonu xar moo xam ne amul genn moom itam matu ko xar moo xam ne xeetu gémmiñ gi dafa xeeñ moom itam dañ koy tere xar moo xam ne dafa luu nga xam ne du mbee yépp kuy jënd xar war na ko bàyyi xel xar bi nga xam ne tamit béjjën dafa damm te wéragul moom itam munta tabaski kon yépp jar naa bàyyi xel ba tey nag ku am sam xar ba noppi soo ko mënee rendil sa bopp moo gën ngir da ngay rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo doon reyal boppam fa innahu kaana sallallahu alayhi wa sallam yasbihu adhiyatahu bi yadihi kon ba tey ñu ne ku ko mën a reyal sa bopp ba noppi wut ku la ko defal moom itam sib nañ ko waaye nag bu fekkee nag moom mënoo ko su boobaa boo wutee ku la ca wutul ku la ca wut di ab jullit te ko doon ko baax ba tey baax na soo wutee sax ku dul julli mu reyal la ko loola rey ga wér na waaye nag dañ koo sib dañoo bëgg it ñu rendi ginnaaw xar mi ñu rendi ko baxda dabil imaam ginnaaw ba imaam rendee xaram ba noppi tabaski ba tey it xar ma de su ci jaay dara du der ba du yàpp wax du dara lu jógee ci xar ma loo xam ne dañ koy jaay yooyu yëpp kenn du ci jaay dara ba tey xar mi dañoo bëgg boo ko reyee ba noppi nga sarxati joxe ci cadeau joxe ci addi jox ñu nga dëkkal sa yenn mbokk yi nga jox leen ci lekk ci waaye nag sib nañ tamit jël xar mi yëpp sarxe ko kon ñetti xaaj benn xaaj bi sarxe benn xaaj bi nga joxe ci cadeau benn xaaj bi nga lekk ci denc
kon fani tabaski yi mooy bisu tabaski bi ak ñaari fan yi ci topp ku amul xar ci bisu tabaski bi soo ko amee bisub ñaareel bi mën nga koo rey ba ci bisub ñetteel ba bëccëg tamit rendi ga day doon bëccëg lay doon kon sun borom ne moo ne wa yaskuru ismallahi fi ayamin maalumatin ala ma razaqakum min bahimatil an'ami fi ayamin maalumatin la wax tuddul guddi lii boo demee ci mu dawana loolu nga cay fekk moo tax imaam Maalik nee na ku rend ci guddi gi da nga koy baamu loolu ku dem ci mu dawana page 765 da nga ko fekk waaye bis ba gën nag mooy bisu tabaski ga moo tax Ali ibn Abi Talib nee na an nahru salaasatu ayaamin afdaluha awwaluha al Bayhaqi yu nett na loolu kon mën nañoo bañ a guddal foofu rend gi wax naa ko sànq mooy ginnaaw ba imaam rende dañuy dem ci jullikaay ba julli xaar imaam rendi bu rendee ñu dem ci kër ya rendi kon mi ngi noonu ba tey mu des beneen mooy sa tabaski am ko la ko rayal te yow joxoo ko ci ndigal subaa ndax tabaski ma dana baax wala du baax bu fekkee ki ko rendi sa doom la wala ci sa njaboot wala ñi nga xam ne mën nga leen yéenewaale ci tabaski subaa dana doy ndax dañ ko def rek ngir fegal la coono yi rend bi bu fekkee nag ki la rendil nag bokkul ci ñii subaa nag tabaski mi du doy lii la Ibnu Xaasim wax ci mu dawana page 764 bu fekkee nag ku jaawale rey xaru keneen ba tey loolu du baax kon mi ngi noonu kon tabaski daal mi ngi noonu atte yi ci aju mi ngi noonu ba tey atte yi ci aju kon mbokk yi xam naa li ñu doon wax ci tabaski des na lu bare bare waaye ngir bañ a guddal moo tax kon nañ yem fii bëggoon nañu waxtaan ci julli gi it gi ak yi nga xam ne sopp nañ ko ci kuy julli ji ci buy dem mu jaar aw yoon buy dikk mu jaar weneen yoon nañ soppee mu sañse ak it li nga xam ne sunna la ci ku tabaski boo xëyee bu lekk ba keroog ngay julli ji ba ñëw bañ ray xar ya loolu yëpp bëggoon na ci ñëw nag waaye gàttaay waxtu moo tax xam naa beneen jotaay rek ñu ñëw ci loolu kon lii rek mooy liñ doon indi tey ñoo ngi ñaan yàlla mu may nu fekke tabaski gi te tabaski ko ngir jëm yàlla te li ci yàlla digle liñ ci digg yëpp ñu am ko tam bañ a doon suñu mujj tabaski aqulu qawli hada wa astaghfiru lii wa lakum wa li saa'iril muslimin wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala